salaamaaleykum waa 3STV ziar naa leen gars yi soog bi ma am tey de gëj naa ko am bi depuis ma door a seetaan série ba léegi de série bii maanaam épisode bii nii épisode bete 45 bii soog bi ma ci am tey de mosuma ko am ci bi ma door a xoolal série ba léegi allahu akbar ay waay Amadou Sow toj na dëkk bi nataal loolu maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi amee sunu vidéo may ay kër ci commentaire yi ma ñëw ak yéen ci yaatal yi Sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg listixaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Sëriñ Xaadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Sëriñ Xaadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Sëriñ Xaadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Sëriñ Xaadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Sëriñ Xaadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor wax naa leen ma leen soog bi ma am tey de bi ma door a seetaan série ba léegi mosuma ko am gannaaw bi nga xam ne biige mii waxtaan na ak Idi bi Idi génne prison ñoom ñaar ñu waxtaanoon pour def li nga xam ne moo nekk projet de mariage biige proposé Idi nañ def test ba pare Idi moom ku ne xam na ne dafa sida daf nañ test mais dafa sida biige nag bi ñu defee test moom it xam nañ ne dafa ëmb ki ko ëmbal nag moom moo nekk Amadou Sow moo kan moo nekk patron bi nga xam ne moom moo nekk patron biige moom mii di biige bu leen fàtte ne alkaali la doon gënal Amadou Sow mi lan moo ko dal alkaali mi nag ñëpp si ñëw bi mos a ñëw Sénégal rek ñëw bi moo ci gën a métti Amadou Sow naka lay mën a taxawee jàkkaarloo alkaali di ko wax naan ko man maa ëmbal sa ex bi maanaam sa gal bi nga xam ne moom nga nekk doon man daal coup de feu moo am ñun ñaar ñi gisante bu ko defee ëmb daal di fa sosu mais alkaali mi moom it gars yi tey dama soke alkaali attaqué ne Amadou wax na ko lu ne ndeysaan Sénégal benn erreur rek ngay def ñu balaame la dëkkal la foo dëkkul waxal la loo dafa yàq la lu mel ni xeteme maxalla man dama xamul góor ak jigéen sax naka la ñu mën a tëjoo ci nekk ba lenn mbir di leen dal ba pare ñu wëlbatu kenn ku nekk naan tayuma ko fii la jaar ak fii la xari jaar fii la bukki jaar Amadou Sow mii nag li ko dal nii est-ce que mérité na ko mais Amadou Sow gisuñ benn yoon mu taxawaale ko ci série bi gisuñ benn yoon manque de respect li nga xam ne moom moo nekk digganteem ak soxnaam bi di Amina ba tey gi looloo waral lii dina ko coûter cher loolu maanaam ëmbal gi nga xam ne ëmbal na ko bigee lii de moo nar a tas série bi nag bete moom boo leen déggee tas na rek lii la mais man kenn daful ma dof kenn daful ma kañ kurut ki nga xam ne moom ma nekk alkaali mi alkaali dof rawut ko alkaali man naka lay toogee nogay maa ngi naan alkaali mi bu mu wax ay waay alkaali bu wax boo waxee rek di nga tas sa sëy alkaali toog ak nogay avoué que carrément que ni moom biige rek la mos a bëgg daal di wax nogay na ko ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow moom moo ëmbal ki nga xam ne moo nekk biige te biige moom laa yàgg bëgg moom laa bëggoon takk affaire yu waaso rek moo dox suñu diggante waaye loolu naka nga mën a toogee sa kanam jabar nga jàkkaarloo ak sa jabar di ko wax yenn mooy di ko wax yow sa enfant ki nga doon bëggante naka la ngeen dundee yaa moom li tax takkoo ko di ko woon carrément que ni ba tey gii moom nga bëgg moo tax nogay mii de gaynde gu doon nelaw la waaye tey gii de alkaali yee na ko ak problème yi fi jot a jaar yëpp nogay tey li mu wax tey man daf ma soge man nogay mii de tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi doon seetaan bete mais seen fit yi xam naa mi ngi naan tëf
moom Nogaye mi daal di attaqué alkaali xamal ko carrément que ni bu nekkee yow bige nga bëgg ba léegi damal nga jëli ko nga andi ko nga taj ko sa kër moom mu sëyal la waaye dootul man ak yow moom mii di Nogaye nga am jabar joo xam ne kenn ku nekk muy ngéeje am jabar ju mel noonu mais toppatoo ko faale woo ko nga koy def yenn li sa yaay di teg Nogaye rek dafa doy sëkk nga ñëw war a soutenir sa jabar nga ñëw di ko yokkal cool yi di ko yokkal problème moo taxit Nogaye ab gaynde gu doon nelaw la tey alkaali yee ko mu xataraayu ci kawam yuuxu ko xamal ko ne ko demal nga jëli biige mu ñëw mu seere sa sëy waaye dootul man ak yow alkaali mais lan moo ko dal ba mu naan ndokk sax non tey man dama sogee en tout cas bu nekkee sogee nga comme ni ma sogee nii bindal ma ko ci commentaire yi gars yi tey sogee naa de tey moom sogee naa neexu ba neexul mais bété ñoom moo nekk théâtre boo xam ne moom daal il est meilleur bété moo nekk théâtre boo xam ne moom moo dàq ci Sénégal ku d'accord li ma wax nii laalal tam may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi may leen waati bété ay kër ci commentaire yi waaye mais Nogaye mii man mosuma xam ne jukko bii mu ngi ci moom lii la gars yi di wax nag naan ku noppi moytul ma ko ke bis bu kalaatee bis buy wax bis bu déclenché di nga xam ne lépp dëggal moo tax Nogaye mii de tey li mu waxut alkaali rek da ko fàtte alkaali nag franchement kumbataal nag moom mu ngi ca wet ga di arrangé moom diggante Nogaye ak Fatim Thiam mais ñoom yëguñ ne sax Nogaye moom mer na ba buub bagaasam ba dam ki nga xam ne moom moo nekk kër papaam daal di bi mu demee nag fekk fa daam ubbil ko bunt bi mais daam tamit réaction am lan la daam nag tey moom wane na vrai visage que ni moom mi Nogaye rek la bëgg ci kaw suuf amul keneen ku muy yemle ak Nogaye ba tax na mu dëkku Nogaye ne ko wax ma Clodoir kan nga amat affaire tey ma lijjanti ko gaaw Nogaye ak yooyu métti daal di ñëw ci kër gi Daba Thiam wàcc nag fekk ko ci suuf jël ko yóbbu ci saal ba foofu la mbir mi neexee nag mais gars yi man nag li Nogaye nekk ci saal bi ak Daba Thiam yëpp maa ngi naan waaye Nogaye yàlla bu mu wax Nogaye na egsi benn xaritu alkaali moo ëmbal exem manaan Nogaye alhamdulilah comme waxu tur ba gars yi Amina na tëll ci bintu bi daal di fekk daam fi mu taxaw ma ne musiba am na Nogaye dina wax te biy wax tombé na Amina dugg si xamoon naa ne maanaam affaire bi ni mu amee nii la demee moom maanaam ni mu demee nii laa ko waxee woon bi mu koy seetaan balaa mi am nii laa ko waxee nii lay amee mais tey moom franchement parler tey moom franchement tey dama jooy wéy Nogaye toog na ak yaayam daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni egsi ki nga xam ne moom moo nekk alkaali moom la Amadou Sow ëmbal Amadou Sow mi nga xam ne moom moo nekk jëkkëru Amina bomba kalaate na allahu akbar Amadou Sow ak Amina beneen problème mu ngi nii beneen problème moo tax kuy yaakaar ne bété seen problème dina jeex wala yaa ngi nax sa bopp problème yi xaajut bay jeex gars yi lii moo nekkoon loo xam ne ba bëggoon naa ko indi ko partagé ak yéen ci analyse bi maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné go aimé vidéo bi may ay kër ci commentaire yi gars yi ma may leen lii ñu tëjee ko waaye li neex na de 3STV il est le meilleur chroniqueur dans la série sur sénégalais 3STV yaa ngi ci biir kon abonne-toi aimez la vidéo